man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla yëpp mu defal nu ak dégg ak fu jariñ. kon noonu ko Sëriñ Asan wax muy nekk fan yi ñu weesu kon ñu ngi doon jàng mu yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraaya yi nga xam ne moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ne moo xaajale diggante jullit buñ daan bu ndoxataan di ko woyfal ak jullit bu am kattan bu am respect ci adduna bi moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon a leeral gaswatu Zil Ushayra waaye gaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi ñu weesu. gaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji jëgg bu jógee Xuraysh jëmoon Saam. yónni wu tax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll na jëgg boobu nag li mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar ak xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom-benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag koom yu Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax boobu jafe-jafe yu bari tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag du ñuy wutaale nit ay nit ñoo xam ne ñooy garde marchandise kon jëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ci Màkka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ne daal dina fàtte ab buntu. loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waa Madina wax jullit yi leen jëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seeni alal ñu waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleef waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am ñu ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg buñ war a dogale ji te jëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garde ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf koo bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu loolu yi moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu
ni saraayaay yee ñu weesu daan dem rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom génn loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk bi ñàkk dem kenn ku demut kenn yedduñ kenn ci ñàkk dem la ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon am juróom-benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibnul Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy gën ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu la ñu ko doon doxale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi te ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonente bi ni leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëggub yoon noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite nit julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Ummi Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonte bi mu ne see arme bi ñuy jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooyee al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooyee quartier Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu léegi xam ngeen ni ab armo naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooyee ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab armo lañ ci jublu armo dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam wutal ko li ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko li ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko li ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu mooy ñi nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha fa àggee fa diir jóge fa daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naasiya daal di jëm Badar nag
bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax annaasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax raxtaan ci diggante annaasiya ak diggante asafra mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege asafra foofee ca xur woowu ñuy wax asafra fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zahba al-Juhani mu yabal leen Badar bu ñu demee ngeen mën a suul xibaar yi nga xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll nii yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon bi ba amul problème fii mbaa kenn nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram ku mu dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëkk dogale si bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yi yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàll ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñu mu àndal Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka mu demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw gileem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xottite seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du leen fa fekk gaaw leen war la jóg bu waxee ci kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñëpp waajtaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñu jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami yi déedéet dana xam ne dañu xaj na jëggu Amr ibn al-Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla booba Amr ibn al-Hadrami moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxel jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan boo doxee ñaari fan nga teppe ko ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxel bi gis yonente bi wax ko ci ne ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Badru Naxla nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Quraysh jëm bi jógee Saam jëm Makka xoolal ma seen mbir noonu rek la ko yonente bi waxee waaye ba mu demee ca Badru Naxla xaar leen fa ba ñëw moom ñi mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibn al-Hadrami bañ ko reyee ña ca des daw ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk boobu dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lañ nekk ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon di nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox ñoom biñ jàppee ne bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amr ibn al-Hadrami moomu jàpp ñaari nit ñoom àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal dem bis yonente bi bañ ko yóbboo yonente bi ñu leen xeexloowuma leen ci weeri xorom daal ci tey nanguwut a jël prisonnier alal jañ ko andi nit nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ne Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mu ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di ci jàpp ay prisonnier mu doon coow lu bëree bëri bi ci yonent bi fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an ash-shahri al-harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru indallah aaya boobu kon
loolu yi xewoon ci bët na nax la moo sàmm ak wàttam yoo xam ne ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba na mënuñoo àgg ca masjidil haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bonet tax ci al ashhur yi ay bi wàccee wax la yi nag yéen tamit door a nangoo jël prisonnier door a nangoo jël nañ nangoon tey àll loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon daal di déedéet dana xam yëg daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn des ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkk ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko amee leen bor mu fab ko ki ko amee bor teg ko place am kooku dem waaye ñëpp dem benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi yi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu des ñëpp dem bu ñu dajaloo gis nañ ni arme bi war naa mat 1,7 ci ay nit ci njëlbeen bi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 1,7 ay gileem yu bare bari yoo xam ne kenn xamut leen ba nuñ toll léegi Abu Jahl moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibn Hisham ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey 9 gileem mbaa ñu rey 10 gileem bu ñu reyee tey 9 gileem bu ëllëgee ñu rey 10 gileem ci noonu lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bu ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu tuuti muy seen digganteeg giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbay yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge màkk dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ ginnaaw ndax bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawar ndax Muhammad mi ngi suñ kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw nekk diggante ñaari sawar loolu def leen problème ba ñu nattale waaye Iblis feeñu leen ñu ngi yor meloo ku ñuy wax Suraaqa doonoon sangu Bani feeñu leen ñu leen loolu maa ko arrangé kenn du leen bàyyi maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari loolu moom féeti seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataaran waree a naas wala si ngir sékkëre ak ngistal ak ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar bu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfa jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a gënoon ngir aar si seen i alal ak seen i jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal ne ko mën ngeen a dem ko ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi war a mën dogale ba noppi daal di bind leetar bi dajee ci ñoom ci foofu njëkk Juhfa Abu Sufyaan ana nan la ñëwee ak nan la muusee ba digg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkka waaye moytu bi mu doon moytu ak gëstu bi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëkk nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñu wax ak ko laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko dee fii gisuma fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen i bidon daal di war a delluwaat loolu daal gis naa Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund moom mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefere gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan ram nga lii de gileem yu mel kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu ba mu ne lii gileem Madina daal di dëpp ba mu defee dañuy dégg doon yére yoon la loolu moom daal di yére yoon bi dañ jaar nenn dem ñu jëm sow jëm ci tefes bi kon foofu la jaar ba mucc mu dégg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñawam daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajee ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen
waaye bi lettre bi àgg waa Makka jot lettre bi jàng daal ni kon def ndax leen ñu taxoon a jóg ñu jënti ko waaye Abu Jahl ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahl ak ko réer ak dogalub yàlla bu agsi daal di leen déedéet duñ def fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem ay ñam naan fa sàngara jigéen ñu tëggal nu arab yëpp dégg nu jëf dox li ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal dinañ continuer duñu weg ba xaaw waaye dëpp mu gis ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi ñu xalaatuñu def dañuy dem ba Badar ñu def la bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shurayq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ koo woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shurayq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko mooy lam digle mu daal di ànd ak at jiiram te boobu matoon na ñett téeméer daal di ñu ngi def ndax bañ leen di ànd bañ ñuy ànd see yéen nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu waaye gannaaw mucc na ñun dañ ci demati léegi ndax amuñ jot kooku daal di dëpp kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifa yi Quraysh yëpp daje Bani Zahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonk ngir xalaat boobu mu leen andi bi werante boobu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ne ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu gàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc ba ñu wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj ngir jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo ki saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin jóg nañu ngir aar si arme ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bare lañ léegi nag kon mbir mi soppi ko na ndax ni mu soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas lu ji leen àndu naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu ne waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ junniy nit ak nangam waaj nañ seen waajtaay gépp ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy pexe yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis mooy pexe te si kuwut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur yi nu mu leen neex mu dëpp ngir bari googu ñu bari si kuwut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom ñii doole mën na gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi te it bu demutoon dogale ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex bi fa gën a métti loolu lépp di si mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba nee na dañu de soppi ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëkk waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen i ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñoom ana lu ci tax luy seen xalaat da leen daje ñun ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat bu leen laajee lu ciy seen xalaat wax ne nit ñi leen yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel dinaa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Makka bi lañ xamante ne mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax dina ko ba ma xam ne dinaa ci am benn waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ne diital nañu ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem jëkk bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ñu yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi jëkk bi dana waxoon xeex bi waajaluñ ko woon bi ñu génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra dati shawkati takunu lakum
mu ni yàlla dool na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ waaye boobu kon di tal jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko bëgg Umar ibn Xattaab jóg moom tam daal di wax joo xam ni lam teg lépp mooy volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni Yonent bi yow Yonent bi yàlla wéyal ci li la yàlla woon ñun ñu ngi nii ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa day ñun duñu la ko wax Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun demal yaag sa borom ngeen xeex waaye ñun kii dañuy toog loolu la Banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ne duñu la wax loolu ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum muqaatilun demal yaag sa borom ngeen xeex danañu ànd ak yéen xeex ñun loolu dañuy wax loolu yonte bég ci lool mu daal ci dal ni ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën jaa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofa yi day danañ la topp di góorgóorlu ba ba ngay àgg wax jooju nag bu ñu ko waxee loolu bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñooñu waxagul nag ñoom ñëpp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme te it ba muy jaayanteeg ñoom ci bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax ku ñu génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel moo tax yonente bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bu mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk lansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az daal ne ko yow de yonente bi dafa mel ni ñun nga jubloo wax yonente bi ko waaw mu daal di jóg wax ju rafet di fees dell akub ngëm akub cofeel ak waajtaayu volontaire ndax dane ko ñun de dañu laa gëm dëgg seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg loolu it ci lañu joxoon suñuy kóllëre ak suñuy pas-pas ci fas la yéene déglu ak di topp seen ndigal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónnee dëgg giin boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun dañ ko xuus topp ci sa ginnaaw kenn ci ñun du des ñun de ba ñu nga dajeeg say noon tey ba ñu nga dajeeg ñoom ëllëg fu ñu dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi waaye dëggu lañu ci daje it te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci ñun kon nag doxal ala barakatillahi waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak tawat mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen ñu dem te ngeen bëgg te xam ne yàlla de dël na ma benn ci ñaari kuréel benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mi daal di leen wallaahi giñ naa ci yàlla ni dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nërne lu nga xam ne mooy sa daanukaay maa ngi jàkkaarloo moom léegi nag noonu la ñu waxtaanee biñ àndee ci ay kàddu yonente bi daal di laxas jógee ci xuru Zafraan daal di jaar ci mbeddum dëj mu ñuy wax al asafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak diya daal di bàyyi xanaan te xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetu ndijoor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis ba ñuy wëndeelu gis genn góoru arab yonent bi laaj ko ne ko waaw loo xam ci waa Quraysh waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex da ko laaj ñaari arme yëpp ñu bëgg a nëbbu bëgg góor gi bañ a xam son dara ne ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh ana loo dégg ci ñoom damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe góor gi ne ko du ma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la góor gi ne ko waaw kon noonu lay dem yonent bi ko wax góor gi ne ko man de li ma dégg mooy Muhammad bi sànq bu fekkee ka ma wax na dëgg nag jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll daal di wax béréb bi yonent bi wàcc ñett
daal ni ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu gën bu fekkee kama wax ne dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam la yor a toll te fa mu wax it mooy nett ci fa waa Quraysh yow ci arme Makka bëri la wax boobu àggalee yoon daal ni yonente bi yéen ak yéenee ñaan yonente bi ne ko nax na nim maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daal ci yoon ginnaaw góor gi taxaw fekk naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum araat la jël wala ndoxum barab sàngam waaye moom lëntal ne ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax na nim maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp am taxaw ko sax def di ko déglu ba góor ga mën a set góor ga taxaw fay jaax na waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googi ci ngoonu bis boobu mu yablewaat mu gën a gëstu waat defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi di julli waaye ña fa toogoon laaj leen ni leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh ñun yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy fan xañ na xale yi Abu Sufyaan la te boobu seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ne xañ na moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dégg dañu gëm ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor leen dóor yu métti métti ba xale yi bi ñu amatul pexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan yéen bi yonte bi salmale ci julli bi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen ñu fen leen ngeen bàyyi leen wallaahi gën a xoree si nga yi ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte bi ni leen waa xoree si ana fuñ nekk xale yi ne ko ñi ngi ci ginnaaw benn bii ngay seen ci catul tund mu ne ko ñaata lañ yonte bi ne xale yi ñaata lañ xale yi ne ko ñu bari lañu doon yonte bi ne leen nu ñu toll xale yi ne ko xamuñ ñu toll yonte bi ne bés bu set ñaata la ñuy rey mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gilem boo léegi ñu rey fukk ak juróom-ñeent yonte bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll daal ñu leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh xale yi ne Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hizam ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nadr ibnu al-Haris ma nga ca Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca Umayya ibnu Khalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci resam dana leen maanaam ñoom gën a foog ñoo agsi léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox ci suuf su kekk lañ wàcc ba jullit yi biñ xoolee amul ndox xaw a tàyyeel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it soorna bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox fab seen suuf si it tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon méttee dana nit ca nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte andil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne is yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an li yutahhirakum bihi ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam ci suuf la fa waaye taw boobu nag yàlla daf cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànni ci yéefare ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñoo avancé ba mënatuñoo jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci nii waaye ab natt la ko def ca côté bi yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar ñu wàcc ci ndox man njëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la daal di wax yonente bi yàlla ndax fii nga wàcce nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu sañu ñoo deltu gannaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe
yonte bi ni ko xalaat képp la ak xare ak pexe Xubaab ni ko kon fii du bu wàccuwaay fii baax ni ko liy fexe mooy nañ jàll ba ndox ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw yëpp ñu sakkaat boo defee bu ñu xeexee ñoom ñun buñu mën a dina naan te ñoom buñu mën a dina yonte bi ni ko xalaat ñu daal di avancé def ko ci ndox mu gën a dëgg yëpp def seen daal di sakk ndox mi lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu sax daal di xalaatal yonent bi dañ daal defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fi nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy tee nga mu toog ci mu nekk sa wet ñun ñu dem di xale bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem gi te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne nga ëppuñ leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën a daal di dellu Madina mais nga aar la jihaat am la yow ba nga mën a taxaw li nga ko taxaw xalaat boobu Saad bin Muaaz moo ko jox yonent bi yonent bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tudd mu tiim ko baat bi nga xam ne bu ñuy xeex danañ di tiim léegi ñu tànn fukki ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi Saad bin Muaaz mu jiite ko ñuy garde yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni kon lañ dale di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee insha allah noonu la ko doon wax ba mu noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu fanaanee julli bi it dëgërlu guñ dëgërlu ci xel mu dal lañ àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax ajuma wala fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir guddi googu yi nga xamante ni suba la am rey sin ña nga toog ca catul xuru Badar ca wet ga ca Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc si ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox cee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonent bi ñu bàyyi leen waaye gis nañ ku ca naan rek bis boo ko dee ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis boobu ba mu gis Hakim te kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu moo tax bu ma sant ci giñ sax nit ñi la ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa bi xuree suñ demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd ndam léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi ñu ko gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di del si ni ci 3 téeméer la ñuy toll yu ëpp tuuti mbaam maag tuuti dafa wër arme bi rek dikk na 3 téeméer yu ëpp tuuti mbaam maag tuuti si lañuy toll daal di waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di dëppaat daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa gis musiba yu yanu ay dee ndax gileen Yasrib ba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i ges te wóor na ma ne bala ngeen a rey kenn ñoom daañu rey kenn ci yéen te seen mbooloo nii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat da ngeen ci def ay xalaat foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi lii yaa ci indi léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee arme bi yonente bi ak arme bu Abu Jahl dem nañu ba séenante ni léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla de ñii xuree sin lañu nit ñi di ñëw di siik réew ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi sa yonent yàlla maa ngi sàkku ci yoon ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko yàlla na nga leen alag ñoom ñëpp ci suba tal yonent bi ñaan googu Abu Jahl daal di jóg moom tam ñaan ne yàlla
kii de moo fi gën a dagg moo fi gën a dagg dog ak mbokk moo nu andi nit loo xam ne xamuñu ko yàlla nañ ko àll ci suba daal di ñaan boobu moom daan yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yàlla na nga ko dimbale tey jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàccee ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàccee ayab boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp daje waajal xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti li muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonente bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul sawaat ni ko gaañ nga ma la yonente te ne fokk mu fay yonente bi daal di ñari biiram si saa si ne ko fayul mu daal di ñëw lëng yonente bi daal di fóon biir bi yonente bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram daa koy ñaan aw yiw wax ko lu rafet bi yonente bi yemalee sàpp yi ba noppi nag da leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song te du maa leen ko digal leen li ma leen digal song bu leen ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom jëfandikoo bu leen bocc seen i jaay si nit te dañoo accès doole ba accès ci seen kaw ba noppi daal di delluwaat ca néeg dañ ko defaraloon ñu tiim combat bi moom Aboubacar ñu nekk foofu suñ demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal ñetti téeméer rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ni mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo mii day boo leen alagee kenn la dootu la jaamu ci kaw suuf abadan di continuer di sàkku ak xetli ko ci yàlla di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaayoon dafa mujj wadd Aboubacar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag la jël nga sonal nga sa borom bokk na ci aaya yi wàcc di wax xettaliku googu yonente mooy xettaliku muy iz tastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi bi aaya boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol bubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq dañ leen wala ginnaaw bali saatu maw'iduhum wa saatu addaha wa amar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu tàmbale ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaj saxat la woon bu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg mbaa ma màbbu ko mbaa ma dee ba mu génnee Hamza ibnu Abdul Muttalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir li mu waatoon mooy ci naan waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem muy ki njëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare bi léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñett ñi ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Shayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Xutba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom bi ñu sàkkoo ku léewtoo ñetti waxambaane ñu bokk ci Ansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha ba ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci Ansaar yi ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woonu leen ñun suñu doomi baay ya dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk ya dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ku woote ne Muhammad génneel na suñuy noonu génneel na suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibn al-Haris jógal Hamza ibn Abdul Muttalib jógal Ali ibn Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñoom ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu leen yeneen ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñi la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen yu tëdd léegi Ubayda moo léwtoo ak ka ñuy wax Utba ibn Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñun ñëpp Hamza léwtoo ak ka ñuy wax Shayba
Ali ibn Abi Talib léewtoo ak kañuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léewtool dañ leen a rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léewtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi kenn ku ne blessé sa morom bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Xutba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye bi ñu ko yóbbu fekk tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñu ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. mu mel ni kon njëlbeenu léetoo gi moom neexut ci yéefar ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal di nit ñuy dee loolu nag indil leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di ak seen doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu léewtoo bi amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu ñu leen song bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaay di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sa defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab bu mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay digal daal di takk leen nag daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbbalal ku ñu wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yëm doon lekk waaye dañuy est-ce que lu ndiga wax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee ndigalul song pour fayu cong mi ngi yëfari doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom jël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal bi mu joxee ndigal ñokkate ko bu ñu ñekkandi ko ak yees bi ñu yees tax na ñëlee seeni dogu daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi li leen gën a doole cawar mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ni sa sama jam wayu wàlloon ak dëgg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeex bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bis Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bi fi tàngee ba tàng Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw jaakaar la waa Quraysh daal di ne saahatil wujuh daal di leen koy sànni daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika yi wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ni daanañu gis sax bopp bu wadd te duñu xam lu ko daaneel danañ gis ni ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñu xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàcce dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasham al-Mudliji comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen ga bi mu gisee li malaayika yooyu def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko jàppee ko Suraaqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab direct ci dend bi mu jaaxal mu daal di génn daw ñu leen man gis naa ko gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem léegi nag foofu yi la Quraysh si tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba ñu ngi leen gañee nganaay lu leer loo xamante ni kenn taxawutu fa Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu yii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragal loolu ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te duñ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu duñ ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci Lansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey na Abu Jahlin Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp leen seen jaasi yi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi des ñaar yëpp tax déedéet mu leen yéen ñaar ñëpp ko rey loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisaam riwaayat ibnu Ishaq wax na ni
Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahlin ba dagg tànk yi fekk na Akrama ibnu Abi Jahlin ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahlin dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. léegi ka ñuy wax Muhawwas ñëw dolli Abu Jahlin bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko fa. kon nga fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi nii kan moo may xool Abu Jahlin ba xam ne def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur mi di seet Abu Jahlin ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu mi ngi ci mujjug dundam bu waxatee moom ay kàddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahlin a ngi nii yonente bi ne allahu allazi la ilaha illa huwa waxu ñett daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam dimbali na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndax daal ni ko nañ dem nga won ma ko daal di ànd ak moom ba mu won ko ab ñëwee ni kii day mooy Firawnam xeet wi mooy Firawnam sama xeet wi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci nga ñaay lu wóor lu julli ci gañu yéefar yi ak ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañu ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooñu ñëpp ca kilifa yi lañ bokk bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen ñu leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi fab daal ñu leen jël leen diri leen yóbbu ca bën yële nga ay teen yoo xamante ne teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca pour woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bën yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahlin ibnu Hisham Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doon diw ndax la leen yàlla doyloon gis ngeen ko nun doyloon yàlla doyloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay waxal ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mën la tontu ci nga ñaay loolu ci la alquran wàcce aayat ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ñaay loolu la ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgge Màkka ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nos dañoo tasaaroo ci biir xur daal di dugg Màkka xamuñu noonu la ñuy tàbbi Màkka ngir kers Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka indi leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaani dafa ak ñu ne ko lu nekk ci ginnaaw mu leen rey nañu Utba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay daf yàlla defal te fekk booba yahudi yi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñi rey nañ Muhammad bañ ñenn ñuy jàq ñenn ñi am ci tàngi ñaari ndaw yooyu accès nag jullit yëpp wul leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñun ñëpp ñu yàlla di dëkk dëkk ci akub taar daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàlli Madina yi ñuy tag wax allahu akbar ñu naan laa ilaha illallah kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dëkkoo ndokkeel ci ngañaay lu ko yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu kon noonu la ngañaay li demee ci waa Makka noonu la demee ci waa Madina
léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xaree nag ay jooyoo am na ci jullit yi ci màngit mañ màng ndax ni Ubaada ibnu Saamir waxe mooy bi ñuy génn di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kàttanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit dañu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di agsi ci moom léegi bi ñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ni daal ñun kat bi ñu koy dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon ñu yëfar di leen dàq ñu leen dee nun ñëpp a ci yam ndax nu itam budtoon nun nañ ko am ndax bañ wacci ko ña doon garde yonente bi nu itam ñoo leen ci yam képp ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ mo am ci yarante yi nag la yàlla wàcce aaya alquran li jënti seen diggante te mooy yasalunaka anil anfaal qul lanfaalu lillahi wa rasul daan yonente bi ñu ngi laaj mbirum màng di waaye màng mi yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet nañ koy séddale bi ñu ko dalee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw ñetti fan yi nag yonente bi dellu jëm Madina ànd ak nga xamante ni jàpp nañ ci guerre bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Xaaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibnul Xaaris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy rey ko ndax yàq bi dafa bëri ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayyid te mooy kii lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga mu dem jël am sëbri satti ko mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Aboubacar moo doxoon seen diggante kooku ci ba ci guerre léegi yi ñuy def nga xam ne buñu jàpp bi suñu ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey kon dafa mel ne loi boobu fekkoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko ndax ñaar ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibn al-Haris yonente bi ak ca fa ñuy wax Rawha nag fi la kilifa yi jullit yi fa la kilifa yi daje moom di ko teeru si di ko ndokkeel mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañoo daal di jébbalu ba foofu yi sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir tiitaange jooju nga xamante ne dugal na ko ci seen kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe bi mu demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ne ko ñi di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot moo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefar yi te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj di ñu jàpp gis-gis boobu moom yonente bi gëstu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu rey ko ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko ba noonu yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci nun gu ñu sopp ay yëfar ni ko ñii ñooy njiiti xoolee si boo leen ko bàyyee du bon képp lañ ci nekk waaw waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yëfar yi daal nañ leen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ni yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag sab àndandoo man de bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooylu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb yi ñi ma ko biñ ko jëlee
dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen mu doon garab bu jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbugal mi yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab bi la yàlla wàcce aaya maa kaana linabii an yakuuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ard yuriiduuna arada dunya wallaahu yuriidu al-aaxira wallaahu aziizun hakiim lawlaa kitaabun min allaahi sabaqa lamassakum fiimaa axadtum adaabun aziim kon aaya boobu ci jot googu yonent bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko yàlla wàccee mel ni daf leen di yett kon noonu la mbirum prisonniers yi doxee Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewuti ci njàng ak bind rek mu doon sax jot kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente bi ba mu ko wootee léegi mat na junni at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Muttalib ibnu Hantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doomu yonente bi ji ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sax ndax ka ko yoroon ab yéefar la Abul Aas moomu yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doomu yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yu rëy tàbb xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Aas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Aas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Aas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laajuñ ko dara te bu demee bàyyi doom yonente bi yooyu sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonente bi daal di yebal Zayd ibn Haarisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr dafa doonoon ku mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi rek di wax lu jubut rek la biñ ko jàppee dafa doonoon ku foog nii ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën biñ ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam métital nit daf ko moo tax Omar moom di jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla sootu lan faal lu ci ëpp ci wàllu xeex bi ci la wàcc yàlla mi ngi wax ci biir sar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fi l-ardi taxaafuuna an yataxattafakum an-naas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci sootu lan faal kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu yi nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nan ci doxe kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégg war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñu jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dunde ba mel ni daf koo teewe ak kaddu yi mu si wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm nañu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi